رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi nag leen nuyu baax te leen ziar leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal saa borom boole ñu defal ñu jàmm ñun ñëpp ak Seexul Xadim. boo defee kon ñu dëkk rek ci fàttalante rek ndax yaakaar naa ne fii moom fàttalante rek moo fi nekk. fàttalante ci mbirum koor lépp loo xam ne mu ngi jub si rek war na nit ki moom fexee xam lañ ci àtte ak lañ ci digle ak lañ cay tere mu fexe koo xam taxaw ci kéemtulaay kàttanam ndax Seexul Xadim ko dafa wax ne ay sibaanu in xiftum xajal faqadimu ta'allamu ala amal in waxambaane bu ngeen ragalee gàcc balaa ngeen a jëf yenn jëf na ngeen xam lañ ca àtte ba noppi maanaam na ngeen xam jëf ci ba noppi. ndax koor moom baaxoon na kon nit ki xam ne ñu war a wooree ak liñ ciy tere ak liñ ciy digle maanaam mu taxaw ci def ko loolu lañ fas yéene indi tey nag mu mel ne ki dañ ne asiyaam woor nag buñ ko waxee mooy lan mooy al am sàkku mooy téye sa bopp xan shahwataynil batni wal farj maanaam téye sa bopp buñ ko waxee ci ñaari bànneex yi te moo di bànneexu biir ak bànneexu sawraay bànneexu biir nag bu ñu ko waxee mooy lu mel ni ki lekk ak naan yu demee ni ki noonu bànneexu sawraay mooy lu mel ni ki sëy ak yi ci aju ci bis bu mat sëkk nag waaye loolu nëpp dañ koy def ngir lan yéenee jege suñu borom subhanahu wa taala maanaam da ngay bàyyi lekk bàyyi naan maanaam bànneexu biir daal ak bànneexu sëy dañ koy bàyyi ci bis bu mat sëkk nag lépp nag nga yéene ci jege suñu borom subhanahu wa taala waaye nag loolu nag wóorut koo xam ne dafa amee rek maanaam jigéen koo xam ne dafa gisee dereti mbaax kooku mu du woor ba tey diin boo xam ne dafa amoon doom kooku moom du woor ba tey bis yi nga xam bis yi feete des su ko woor lu mel ne que Tabaski desu ko woor lu mel ne Korite itam desu ko woor kon daal loolu daal mooy koor moom mooy téye sa bopp ci ñaari bànneex yi bànneexu biir bànneexu sawukaay ci bis bu mat sëkk yéenee ngir yéenee jege sa borom subhanahu wa taala waaw kay comme suñu borom ni ma ko waxee yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun ma faratal ci yéen koor comme ni ma ko faratalee ci njëkk ña ngir lan ngir ngeen amee at taqwa te moo di ragal suñu borom subhanahu wa taala kon koor loolu lay kii maanaam lu ñàkk lekk ñàkk naan ngeeg yëpp ak téye sa bopp ci bànneex yi maanaam lépp moom da nga koy def ngir yéenee jege suñu borom subhanahu wa taala loolu la ñuy waxee asiyaam te moo di woor loolu mooy koor. mu ne nag koor nag am na salaatu arkaan maanaam ñetti ponk yoo xam ne benn bu ci manqué rek koor gu dee su ko jàppee koor gu baax ba ci njëkk ci arkaan yi nag mooy ponk yi ba ci njëkk mooy téye sa bopp ci lépp loo xam ne day dog koor lu mel ni ki booloo sa soxna ci bëccëg weer koor bu fekkoon nga war sa koor day dog lu mel ni ki tam génne ma nii su ma nii bu génnee ci bëccëg weer koor gi dina dog da nga àggal bis ba waaye nag dañ ko fay ba tey mas yu bu génnee ci yow da nga àggale koor waaye tamit bis boobu duñ ko fay day yàq koor ba tey wàccu bu fekkee daa am loo xam ne daa rëcc ci duggaat boobaa moom da nga fay bis boobu waaye bu fekkee ba nga wàccoo dara duggaatul boobaa moom doo fay bis bi ak àggale dara ci sag bule lu mel ne ki lekk ak naan ak yu dul ñoom lépp loo xam daa ruy rek day ruy jëmee ci maanaam mën a jaar ci buli jàll loolu day yàqu koor lépp loo xam day ruy lu mel ne ki lekk ak naan ak yu mel ne ki ñoom moo xam loolu tamit ci gimiñ la ci gimiñ la jaaree wala mu jaaree ci bakkan wala mu jaaree ci nopp wala mu jaaree sax ci bët ak lu mu ci mën a doon rek day dog koor lépp loo xam day ruy rek mën na jaar ci buli wala mu jaar ci bakkan wala mu jaar ci gémmiñ wala mu jaar ci bët wala mu jaar ci nopp ba jàll ci buli rek loolu moom day yàq koor incha allah kon nu dikk ci ponkum ñaareel bi mooy yéene kon nag koor mënta wér ci lu dul yéene nag doy na sëkk bu ne weer bi feeñ na nga ne fas na waa yéene woor weer koor bi yëpp da nga koy fas ci sa xol nag looloo xam ne da nga koy tudd ci làmmiñ yéene ci xol la si koy defee mais fas na kat fas na maa yéene woor mboolem weer koor bi yëpp ok loolu mooy kii bi ba tey dañuy sart maanaam mu nekk ci guddi gi maanaam dañuy fanaanoo yéene ji dañ koy yéene ci guddi gi ok dañ koy yéene ci guddi gi fanaanoo ko kon nag
bu ñu waxee dañ koy fanaanu nag kon nag koor yéene moom deesu ko def ci bëccëg gi tey dañ cee dogu yéene dañ koy dogu doo ci nekk nag di déngi naan naa war suba wala du ma war suba boo ko defee tamit koor ga du baax kon dañ ciy dogu maanaam da ngay am yéene fanaanu yéene ba noppi dogu ci ne da ngay woor ok ba tey képp koo xam ne da ngaa yéene sikki sàkk lu mel ne que dañ ne weer maanaam da ngay sikki sàkk ba xam weer yi feeñ naam feeñut nga ne naa woor rek bu subaa bu fekkee koor la tamit ma jàppee ko muy sama benn fan ànd ak nit ñi woor bu fekkee tamit nekkut koor ma jàppee koor ngàtt nga wala ma dog déedéet loolu des ko nangu kon nag képp koo xam ne da ngay sikki sàkka même bu fekkoon ne sax da ngaa woor ñu xëy suba kat ñun la weer wi feeñ na démb du tee tamit bés boobu da nga koy fay du maanaam du wér bu fekkee itam da ngaa sikki sàkka jàpp ba daan naa woor rek ba nga xëy suba kat ñun la weer wi feeñut doo ko sañ a dog tamit ndax loolu tamit yaa ko woor doo ko sañ a dog boo ko dogee tam da nga koy fayaat incha allah kon nag loolu mooy ñaareel bi maanaam mooy yéene ba tey ñetteelu ponk bi nga xam mënta ñàkk ci koor gi mooy jamono saw mi biñ ko waxee mooy jamono ji ñuy woor jan jamono dañuy bàyyi lekk ak bàyyi naan ak mboolem yoo xam dañ koy tere ci koor jan jamono mooy fenkatug fajar buñ ko waxee rek mooy salaatu waaw mën ngaa jàpp buñ salaatoo rek moom mboolem yi nga xam dañ la koy maanaam dañ la ko tere woon doo ko sañ a def ci diggante boobu ba ñu nodd timis mooy soobu jant bu ñu noddi timis am na nag ay waxtu yoo xam ne moom la ñuy bàyyi lekk laataa ñu salaatu am na waxtu yoo xam ne ci la ñuy wax ne nit ki du sañ a lekkati bu fekkee ne sax salaatoo guñ wala sax koor am na léeg-léeg ñu dog ba noppi ñu doog a nodd kon nag fenkatug fajar maanaam fenkatug fajar mooy salaatu rek ba bañ na dog jot na rek diggante boobu moom la ñuy tere mboolem yooyu yëpp loolu maanaam waaye nag ba mu des koo xam ne nag dafa day gis rythme rek wala koo xam ne dafa wasin wala koo xam ne wala bés yi feet yi comme ni ma ko waxoon sànq ak ñaari fan yoo xam ne da si tegu ci bési feet yi incha allah bés yi moom desu ko woor kon nag loolu mooy zaman mooy diggante bi ñu salaatoo bi ñuy wax ne dog jot na rek diggante boobu moom mboole mi ñu la tere ne rek dañ la koy tere lekk naan ñaxasoog yooyu yëpp dañ la koy tere loolu mooy ko ñetti ponk yi nga xam ne benn bu ci manqué rek koor ga des ko jàppee koor bu baax incha allah waaw kay yooyu mooy ñetti ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci koor gi benn bu ci manqué rek koor ga des ko jàppee koor bu baax kon waaye nag lii tamit des ko sopp lool ci koor mooy yéex a maanaam teel a dog maanaam bu ñu nee dog jot na rek balaa nga def lenn maanaam nga dog sa koor loolu dañ ko sopp lool boo ko bañee def nag dara doo ci fekk waaye dafa nekk lu ñu rafet lu ñu sopp daal nga xam day doolu sa tiyaaba ba tey yéex a xëdd nga xam ne maanaam dangay bañ a teel a xëdd am sa diggante ak salaatu moom ay minutes dina fi dox lu mel ne lu mu gàtt na toll ci juróomi minutes yooyu nga xam boo dogee ba noppi rek dañuy salaatu incha allah loolu dañ ko sopp lool ak fekk sa làmmiñ yëpp wax joo xam ne wax ju bon la rek yëpp wax joo xam ne wax ju amul njëriñ la nga fekk sa làmmiñ bu fekkoon ne tamit da ngaa woor moom feggoo sa làmmiñ tamit di wax lu bon tamit du tax ñun la sa koor yàqu na teewul am nga koor waaye sopp nañ moom boo wooree saw làmmiñ moom nga ci wax lu baax waaw boo ci mënee jàng alxuraan jàng xasida wala zikar yeeg yooyu loolu lañ tàmm moo ëpp njëriñ foofu ngay jëm wax yeneen wax yoo xam ne amul njëriñ waaw bu des la si xañ ab yool moo tax yooyu moom dañ koy tere sopp nañ lool nga moytu ko ci weeru koor ba tey ak bàyyi socc boo xam ne socc bu tooy la loolu tamit des ko te sopp nañ ko loolu ngay socc boo xam ne socc bu wow ndax liñ ci bañ mooy bu fekkee socc bu tooy la maanaam ndox moom di bàyyi ko socc mi mën koo wannaale te boobaa day yàq sa koor kon nag liñ sopp ci weeru koor booy socc nga socc boo xam ne socc bu wow la dañ ak booy jàpp bu fekkee da ngay galaxndiku nga moytu galaxndiku ndox mi jàll ndax ndox mu jàllee rek da ngay fay bis boobu wala sax booy saraxandiku nga moytu ndox mi jàll ndax wax nañ léegi ndox boo ko lépp loo jàll rek mu aw sa bakkan wala mu aw sa nopp wala aw sa gibiñ jàll sa bëli rek day yàq koor rek kon nag booy jàpp maanaam nga bañ a saraxandiku bu baax nga yemale ko ci bunt bi rek tamit boo galaxndiku tamit noonu ba tey sib nañ ci koor mos lu mel ni ki xorom wala sax sukkar lu mel ni ki soxna si nga xam day togg wala ki nga xam day tàngal café maanaam muy xool ba xam ci li saf na xorom wala safut xorom wala saf na sukkar wala safut sukkar bu fekkee nag da koo sax yàbbiwaat ko la ñu wax waaye bu fekkee da koo jàllale moom day yàq kooram waa kay loolu day yàq koor maanaam bu ko saxee moom da ko yàbbiwaat loolu moom sib nañ ko sib gi nag mooy bu ko defee moom desu ko bindal tiyaaba desu ko bindal bàkkaar moom waaye ñàkk ko defoon moo gën bu ko ñàkkoon a def ngir nañ ko sib rek ñu bindal ko ci tiyaaba waaye fekkee def na ko moom dara du ko ci fekk incha allah maanaam mos lu mel ni ki xorom daal wala mos lu mel ni ki sukkar bu fekkee yàbbi na ko dañ koo sib
ak lu mel ni ki maanaam lu mel ni ki borom kër gi di fóonante ak soxnaam loolu des koy tere ci weeru koor waaw des ko sib ci weeru koor bu fekkee nag dara du génn ci moom ak lu mel ni ki jonjanteeg moom ak di xalaat xalaat yoo xam ne xalaat yu jëm ci bànneexu la yooyu tamit des koy tere ci weeru koor ak di foog sa soxna tamit des koy tere bu fekkee nag xam nañ mujj ga bu fekkee xam nañ ne moom dañ koy sib bokk bu fekkee ne xam nañ ne loo foog moom lu mu yàgg-yàgg tamit dara du tax dara génn ci yow boobaa moom sib nañ foog ngay foog ci moom waaye fekkee xam nañ ne moom boo fee ak moom sama nii mën naa génn wala mës yu génn ci yow boobaa moom day xaraam nga daal di fo ak moom te xaraam nga fo ak moom waaye sib nañ moom ngay fo ak moom bu fekkee dara du génn ci yow sib nañ ko waaye fekkee moom dara day génn ci yow moom boobaa moom day xaraam moom kon loolu dañ ko wattandiku bu baax a baax incha allah waaw kay ba tey koor comme Cheikhul Khadim ni nga ko waxee rek am na ay farata am na ay sunna am na ay sunna farata yi bi ci njëkk mooy yéene ak bàyyi lépp lu dog koor kon ok comme Cheikhul Khadim noonu la ko indee ci tasawudu siraar mais nag koor ñaari farata la am mooy yéene ak bàyyi lépp loo xam ne dog koor sunna yi nag mooy yéex xëdd ak teel a dog ak fekk salaam ci bépp wax joo xam wax ju amul njëriñ la ok xam naa kon loolu lañ indi woon incha allah maanaam xamal leen ko rek ndax loolu moo daanaka boo xamee rek daanaka gis yëpp moom du kii ci yow ba tey képp koo xam ne tamit am na ci laaj loolu jëm ci wàllum koor gi tamit am na ci ab laaj bu mu bëgg a laaj incha allah bu ko tàbbalee buñ ko xamee tontu ko bu ñu xamul itam dem laajiwaat ko rek ba xam ko incha allah daal koy indiwaat incha allahu taala ñu ngi tudd bu baax ci kàddu yi kii lu ci jub ñu sant ak suñu borom lu ci dégg ñu xam ne ñun la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh